ku ko tàccu yàlla na nga fekkee déwén waaye nag jogo nga ni sama doom a ngi fii muy kan xale bi ñëpp bëgg Momo Dieng ñu gaay sa baay ku tàccu Momo Dieng waxati ma luñ la waxati ba nga mel ni yëgguma ko waay loxo yi waay ayca tout le monde waxati ma luñ la waxati ba nga mel ni yëgguma ko sa comportement bi nga yor yow léegi si jaaxal ndeysaan kii mooy Cheikh Ba am na loo xamante ni bi soo ko nettalee réew mi tas ni doomi yaay bul ko wax ado li neexul am na loo xamante ni bi soo ko nettalee àdduna tas ni doomi yaay bul ko wax Cheikh Tidiane ci dëgg nettali baax lu yow bàyyi leen ay nettalee kii mooy Cheikh Ba de bul wëri say noon yow ale Ardo Sow ça c'est très beau Sow Ardo Shadow Fide Ibou Sow yëngul c'est beau ça ji Ardo yow soppeeku nga lu tax micro Sow fu la Ardo waral nag ak meew sama waaji sunu baay Cheikh Ba sama góor si yow soppeeku nga lu tax bi ñu la xamee ba tey Sénégal yow mi soppeeku woo Baye Dieng bañu ma la dina mooy bay say ma la gisee ma ko koy Ibou Sow ndax di teramal may réewum bëgg ñu bokk koy man ndeysaan yoo xam ne yaa ngi fi dana tey lu wat li may wax man sunu baay Cheikh Ba wax man sama waaji doon yi bëgg siiw warul tax Baye nga duma tool nit ñi tey garabam yaakaar naa ne loolu tax ñu waroon gisee waxtaanoo samay xalaat sa xalaat yaakaaroon naa ni Baye benn looyi waaye bëgg si dafa war a am bàmmeelu biir ma ñëw jërëjëf waaw jërëjëf li mu dañak jërëjëf fils merci beaucoup père encore une fois maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp tàccu leen mon fils di am mbégte lool tey ñëw bokk ak seen bii ku nga xamante ne mën naa ne c'est une légende de la musique ma am mbégte lool tey jii dem bay wayandoog moom ma am mbégte lool dem ba tey jii may reprendre morceau ak fierté dama bëgg ngeen tàccul ma sama papa ji yàlla wéral la yàggal la jaajëf merci beaucoup xam nga lu ma bëgg waaw incha allahu taala bu ànd ak dogalu yàlla dama bëgg ñu def tournée mondiale ci kattanu yàlla parce que adduna yëpp Sénégal nga fa Ibou déy na ma waaw ma déy ko mu mën a way lool incha allahu taala waaye nag morceau bi ba pare yaru jërëjëf morceau bi nag